yor kàddu yoon wi yorin wu rafet nag doomu daara yeeg doomu soxna yëpp ameel ko njukkal ci taxawaay bi mu am ci wetu Serigne Mountakha ñu ñëwoon rek doon saafoon rek ko ndokkeel jaar ci moom ndokkeel Serigne Mountakha Mbacké Allahu ayyadahu wa nasara waaye ndokkeel yoon bi yëpp waaye ñëwoon tamit fekk ci cérémonie officielle bi nga xam ni le ministre de l'intérieur Jean-Baptiste Tine moo ko jiite woon ànd ak forte délégation waaw mën nañ ni tey gouvernement bi yëpp a ngi fi woon ministre Cheikh Diba mu ngi fi woon le ministre Moustapha Sarré mel ni Balla Moussa Fofana ñoom ñëpp honorable député Cheikh Thioro Mbacké kon tey mën nañ ni gouvernement bi ñëpp a ngi fi ministre de l'intérieur jiite na def fi discours bu rassurant garanti dalal xel daara ji wane ni donc yéene ji président de la République son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye am mooy tabax réew mi moderniser këru diine yi ku wax këru diine ne ragal naa ni wax Touba te Touba tey modernisation boobu maanaam réew mi moo ko soxla. Touba célébé yoon la boo xam ni tey jullit ñëpp a fi daje kon bu président jëlee engagement ñëw ni daf fiy def lu ñuy tuddee assainissement wane ni dafa bëgg a indi ndox mu neex sëriñ bi jox ko ci ndigal loolu ñun en tant que ay doomu daara mënuñu lu dul gunge loolu ñaan ci yàlla mu tàmbali ci bismillah rahmaani rahim àgg ci alhamdulilah rabbil alamin